assalamualaikum mbokk juliti man cheikh fadal jimbala ma len ñu len ziar di len indi sen filé fukel fan ba ak ben neena kep ko xam jull nga ci ñent raka mu ne raka bu ne nga jang ci fatatul kitab jang ci inna allahu jurom ñaar yon jang ci khul ya kafiruna jurom ñaar yon jang ci khul wallahu ahad ba mu jeex jurom ñaar yon neena bo selmale nga jang la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim jurom ñaar fuk yon nga julli ci sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam jurom ñaar fuk yon neena inshallah boko defé ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar wa yaktubu lahu min kulli ayatin kharaha ibadatu sanat wala min ajri kaman antaha al-faraqabatin wa tasaddaha al-fadinar wa atama al-fajai wa kasaha al-fawriyanan wa yastaghfirullahu kullu man fil ardi awrat binu aw yabisin wa yamunu min al-bala wa fitnatu wal-ju'i wa saqam wal jununi wa ya'winu llaha alayhi al-maut wa yadkhulul jannata bi'ayri isab ne inshallah boko defé yalla dana la djegal sa bakari ndiek ak mu djep dana la ko djegal neena dana la bindal yiw aya bo jang rek jamu yalla at dana la ko bindal yiw neena inshallah bo defé julli gi man na bu galaw nga juni jam man na saraha nga juni dinar man na tamit jox nga jooni ño xamni ni dañu xif nga jox len ñu lek ño xamni jooni ño xam dañu rafle nga ko nga jox len ñu waddu neena tamit inshallah bo defé julli gi yalla na la jéggal dañu la jéggul lepp lo xamni nek na ci kaw suuf mo xam dafa toy wala dafa wo dañu la jéggulul yalla té inshallah bo defé julli gi neena da nga yalla dana la mussal ci bala yi nga xamne day wacc ci adina neena yalla dana la ci mussal neena wal jununu wal fitnatu ak ci fitna neena yalla dana la mussal ci fitna dana la mussal ci xif neena dana la mussal ci rag neena dana la mussal tamit ci feddu jinne manam jinne yi doflo nit di len jomal ak yoyep yalla dana la mussal ci ñooñu neena inshallah yalla dana woyfal boy genn aduna malakal motu bi ñoo di jël suru dana ko woyfal neena inshallah bo defé julli gi da nga dugg aljana te kenn do reglé ha mbokk yi julli amna solo bu ko defé ñu gor gorlu ci bu baaxa baaxa baax gëna takku rek ndax li ci koor rek la am bonus la neena bu yalla dé fay benn bu baax bu ne fukk man nako fay benn bu ne juroom ñaar témer wala mo xam nu mu tol man nako sax kon na bu ko defé ñu gor gorlu ci bu baaxa baax di len nuyu di len wax wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.